waaw jërëjëf mbokki internet yi ñu ngi am mbégte contenté bu baax a baax ñu dellu soit ak yéen fas yéene waxtaane lamb ñu dalal phénomène ñu dalal mbir moo xam ne ni Grand Dakar ñaari tali biscuiterie lay waree ñu koy wax ci Kiri Thiaco ñu fekkoon nag fii kër Zoom mënul ñàkk ñu waxtaan ak moom ndaxte mi ngi jëm ci combat wala ñoo dugg ci combat bi ñu bàyyi ci Kiri Thiaco mun nuyoog mbokki internet ci gay seetaan rawatina yu soppeem ay mbokkam ay am di jàmmam ci Kiri maa ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi leen di sant ñun ñëpp yéen ñi ñëw fi yëpp waaw di sant sama garant yeeg sunu jëwri ni ñoom Baye Djili ñoom Zé ñoom Too ñoom ñëpp gars yëpp Baye Fall yëpp waaw waaw ñoom Serif ñoom ñëpp bàyyi ndax ñoom Thiaco bi du tey quoi ñoom dañ siy sonn bu baax a baax waaw di santaat sunu sëriñ sëñ Moussa Faye Imam di ñaanal Cheikh Modou yàlla bàyyi ko fi mu yàgg loolu di ñaanal sunu sëriñ Baye Tafa waaw di ko ñaanal waaw di saquwaat ñaan si ndongo yëpp mu may ñu ndam yu rëy waaw di ñaanalaat sama doomu nday Zumbu waaw di santaat sama yaay bu baax a baax a baax di santaat sama yaay ndax lépp bu demee ba toll fii sama yaay la waaw di ñaanalaat sama doomu nday Zumbu di ko ñaanalaat ndam lu rëy lu sedd si kawam waaw na daan ñëw jox ma ma dem jëli lu des waaw dof yi du ñu xalaat instant ni de dañuy jëli par force sëñ bee ko wax nee na bal yi tàq na kon ñun amatul lu ñuy xalaat dañuy dem rek di jëli waaw keneen ku taxaw sunu kanam dañuy jëli ñun amuñu lu ñu xalaat waaw yàlla nañ yàlla doole sutura kàttanal ñu waaw yokkuñu lépp waaw ñu jëli lu des incha allah si doole Cheikh Modou. Dimb ma tasante yow ci Open Press Yamaha ma laaj la sa combat nga ne mënoolu xaay na bu yàgg instant yi Yamaha mu fi indi bu subaa Zumbu ñu waajal yeneen combat mais bu fekkee man moom bu doon xalaat loolu confiance boobu noonu ci kër di dégagé lan la. Boy su ma sañoon man maay vëree vendredi suba jox leen ñu bëri dimanche booy nii yàlla leen di defal ndam lu rëy muy Zumbu di Yamaha du question de confiance de sama sëriñ lu ma wax rek loolu laay appliqué nee na ma demal nga jëli bal bi tàq na kon damay dem rek di jëli maag sama doomu nday ñun sëñ Modou dañoo defar comme ni mu koy waxee saa su ne dañoo defar dañoo génnee si lu lépp waaw moo ñu njëkk a tuubal si Zee ngi nii du ñu bàyyi ñu fenn moo ñu yóbbu ba ci Cheikh Modou waaw dagaan loolu bàyyi sëñ Modou def si ñun lu baree baree bari bu waaw bu demee ba demee nii bonuñu yàlla ak sëñ Modou la ak sunu waajur waaw kon dañ ko koy santee bu baax barki alxuraani karim waaw di ñaanalaat ñi nekk si kaso yi chaque jour dama leen di fàtte baay du sama coobare maa ngi tuub tey jéegalu waaw amaana nii lay demee rek may xaw a tibse nit laa rek waaw di leen ñaanal yàlla tegil leen natt bi surtout waa Thérèse sama gars yi ñoom Alphonse Tony waaw bugguma sax di tudd seen tur ndax xam nga rek waaw mooy loolu quoi barki yàlla di ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi di ñaanalaat sama yaay bu baax a baax di santaat ñu fi teew ñëpp Grand Dakar ñaareli benn bentali visiteur yi waaw di santaat waa gër gër comme nu ko Aliou di waxee waa Grand Dakar di leen santaat bu baax waaw di bëggee sunu waa daara ñëpp asxaabu jannati bi waaw képp kuy topp si Cigiri di lañ di la waaw di la saquwaat ñaan si le 28 bi ak dimanche ñu la siy saqu ñaan doomu Grand Dakar yi dañuy génn bu ñu kenn Modou nañ jàppale rek te yàlla tax ñaanal ñu am ndam yu rëy waaw ndax buñ ko amee fii lañ koy indi waaw secteur yi lu muy neexee fii daa war a neex waaw fii dañoo war a récupérer lamb ñaanuñu demuñu fenn di dañuy dem jëli ji waaw dañuy ñëw jëli ji dañuy bokk si lamb par force mu neex leen mu naqari leen dañuy jëli ji lu des waaw lu si des nag dañ koy bàyyi si loxo yàlla waaw di santaat yàlla bu baax a baax a baax di ñaanalaat Zumbu yàlla may ko ndam lu rëy lu sedd si kawam barki alxuraani karim waaw yàlla na ko yàlla defal loolu noonu. Cigiri ñu ñëw nag tuuti sa digganteeg waa Grand Dakar xale góor jigéen mag ndaw bu sooy dem entraînement sax Cigiri gaañe dañuy gis ni que dafay tardé ndax fu mu romb saafonteeg gaañe yàggul dara récemment wekkat ci Grand Dakar muy tarba mbaayi way son ci Grand Dakar ne doomu Grand Dakar dawul peloton ci kenn ku ko ëppale doomu Grand Dakar dafa diñ way si Cigiri Thiaco way si Cigiri Grand Dakar loolu lum la def. Waaw loolu dañ si santaat yàlla rek waaw di si santaat sëñ bi bu baax waaw di santaat ak gars yi ñu si jàpp baru gis nga fii nii aduna la nit yi kenn moomul kenn ay star yooyu noonu yëpp affaire de deuxième la ñun mënuñu doon star si kanamu ñii nii ndax ñun ñoo defandoo lépp tàggoowuñu si dara waaw adna du neex ba ñu tourné di leen ciibatu wala di leen mooy loolu buñ ñu soxlaa dañ leen di demal moo tax bu ñu soxlaa ñoom ñëppay ñëw loolu kese la du dara waaw te gars yi comme ni ñu ko waxee rek amuñu seen fay ndax ñun Grand Dakar dañoo bëgg ñaareli bentali visiteur yi ñun ñëpp ñu bëgg boo ñu bañee sax yàgg dinañ daan esaat nga ñëw ne boy bi bugguma ko de waaye jéel bu mu daan a rëy waaw ñun noonu la demee ñun
jappuñu ñu kenn dara ñun la lañuy def entraînement japp suñu ñambur tok suñu galé sa lu moy lolo am bu dafa bi moy borom garat nakar waaw diko ñaanal la yalla rek tarba waaw ndax rafet na torop bay waaw rafet na torop mu ngi yëkëti drapeau bi waaw te ñun drapeau bi rek mo ñor dara ñoruñu di waat autorité yi dimanche zumbu ñun soxlawuñu dara soxlawuñu ku ñu may 500 000 soxlawuñu ku ñu may 1 million saxawuñu dara nañu jëneul biir rek ñu may ko boy muy combat am di sama combat di combat kenen ak kenen saxawuñu xaliss ci kanam la du légui boy ndaw yi nga xay jox waaw nañu jappalé rek jëneul ñu ay bolok ñu may ko boy ndaw yi bay ñun lool ak lañuy dagan ci ñom légui grand yi nak waaw grand yi ñom mu nañ lijeeni seen bop ndax ñom seen xalé buñ leen laaje wéccé dañ leen di jox ñu jëneu seuf mais ñun boy ndaw yi bay nañu jappalé bay ci boy ñun boy buñ leen joxul biir dañuy sonu barki yaala légui nak mbokk ñu dugg ci waxtaan bi ndax té gis nañ ni que ci giri chaacho fepp mu tassante ak ada face numéro 2 adversaire am dañuy gis ni que day metti ñom ñaar seen signature bi TFM yegul ndax ciow lu bari sa digënté ak ada face gaay nenañ lan ngeen joté da ngeen bokku gel yeen ñaar dafa am fo lan tassante lan la lu xew ya ak ada face 2 non du dara boy ñom ñoy bëgg di signature ak man non nak waaw amana da am luñu leen di wax loolu lañuy bëgg ñëw di appliquer té du fini quoi bu arbitre bi sifflé fofu lañuy appliquer mais ay signature ni amo signature mëno fa bo fa doré nit ben coup day jéx wala nga def fi dara après dañ lay acc dag sa xaliss yoy yëp amu sens mais arbitre bu sifflé sama digënde mom mu xamni ma ko gëna dof fouf duma ko arrière zéro pas arbitre lay sifflé rek man naw ci bolé bi barki Serigne Touba comme nuko sa waay di waxé gër waaw dañuy jëli rek amul xalaat waaw bokk du dara nak mom mo bëgg ak xex kat la dé té kar da nga menacé né suma maté dodo ko def sa digënté ak ada face 2 lan la kër dama la jël nga door ke menace bo xamni ni ñeppay ciow menace bobu lamb ji wa lamb sam la koy beurel wa lamb sam lay beurel lamb ji ñi seen combat mo nekk ni ama be boy jangalar yako momon bi wa lamb sam ak wa possef la may lamb ji barki alquran wa dama koy dan tudé ko jawrin sé ak jawrin alim job ak jawrin bourou souleyman ñom lay may lamb ji ni waaw ñom lay may lamb ji ni mo tax entraînement yek lepp dama ci dag sama yaram nice waaw duma ci maye dara mais lamb ji kon lamb ji su gaay deful nak wa ashabu ñoko na rafess wa dara ñom ñoo na ñoo fess lamb ji waaw dama ji ñom la koy beurel lamb ashabu la waaw di sax wat ñom ci ñom ñaan bu baax waaw di ko sax wat ci ñom di woowat waaw lamb jeurini la dal jeurini ñom mom lamb ji ay cheikh ay bourou ay ñaari seyna aleni waay ñom to ñom la may lamb ji ni ba Serigne Touba mbaga ndax ba lepp métier ñom la daan gis waaw ñom dañuy sonu ci man baay ak sama boy koñi baay ak boy jankalar yi tayba waaw sama boy tayba baay dañuy sonu sama lamb barki alcorane kerim boy diso ci souf grand dakar waaw nak ñent ayse yeb genn ridi sika babab medina gel tape ciguri bu ayana ñep ñew sama doom nday zoom mo ay dimanche kebu kuy bege ciguri ma ngi lay ñaan di la saxu ñaan nga ñew dimanche ci combat zoom bi ngeen gis fecc bu neex gis jël bu reuy wa ci dole cheikh modou yalla mu nako dimanche kon ya ko yobu comme li nga defon beul passé mo ak yama kha ñu bokkat bis ya la ndi yobu dimanche baruma dama dof man sama boli mo toj man gawma li gaay gem ki ma ko yobu ba essat ma mom ba souf mom ak yama kha lijeendiwuma contrat lijeendiwuma dara ñi samay deret lañu baru ñi du question de lamb ay question de succès wala question de ay wax ni ñi mag ñom ba ci souf nak rose limu defon digem ak pap ndoy digem ak giri de lolou ngay def sa digeentek zumbu ak yamaha baru ñu naño dof de grand dakar lañ dekk ñun dekk ñu ci alaya ay de keur yu feexi ñun dekk ñu fofu ci digi ñankatang bi lañ dekk waaw fi dañuy tok di gis lepp waaw ñun amana wax mo baaxul rek amana waaw fi yok ci kanam sax moy lolu ñun señ bi comme luma la koy waxe dañoo defar ñun gënon na ñang ni yow xam nga bu baax baru luma lay wax mais yalla moñ sutural rek waaw xam nañ ni li du sunu yoon li moy sunu yoon motax sax mu démé ni di standard serigne bi bu baax cheikh modou waaw diko ñaanal bu du fan ak wër gu yaram di ñaanal nongay waaw di ñaanal baye tafa sunu serigne diko ñaanal bu baaxa baaxa baax diko ñaan mu japp ci combat bi waaw diko ñaan bu baaxa baaxa baax waay ci giri bala ñu duggat fofu sax waay dañu gis ni ko sa adversaire moy ada face numéro 2 ngeen wara beure nga won ngeen wara xex degg leg leg liñ ko wax waay ñi gis ci relation ak ada face numéro 1 ñu gis tay ji ni combat bi wesso digem ak guuy gi
nga demone entraînement diko dolé diko pousser vers la victoire ce relation ak Ada Fass wa ara comme nous lako waxé won nak wa ma mom dañu bokk ay nit sama gaane la daanu duñ dégënté lu bari mais dañuy dégënté di sotanté ay xalaat wa ndax budul dara Fass fi ak Grand Dakar tout péré la wa comme nous lako waxé rek dafa ma juy dama lebal lo xamantene man mi mënuma ka fay dama xewlé wa mu ñëwël ma timéku dag yaramam lepp waaw lolou motax rek mais du dara barki alcorane té mom bay fa la waaw diko ñaanal ndam li mu juggé mu jikko jik ndakaru yépp képp kuy dem oudidji yalla may la ndam waaw di ñaanal ay jeex jaamu boy dakar waaw di ñaanal sama doom ndey sidou saloum gaane mu am combat ndax yagna torop waaw di ñaanal képp kuy mbeuru grand dakar ñom malam wurna yalla boy dakar xamul wala fali ñom mor déranger yalla nañ yalla may ndam bay ba alcorane mais nak bëgg na taxaw ci sa digënté ak Fally sa digënté ak Fally lan la ndax té mburu Grand Dakar yëpp comme ni nga waxé légui sumbu affinité bi ngeen am dafa jaaxal wa Grand Dakar seen digé ak seen digënté lan la non comme mum la koy waxé ay Fally ay Sidibou Saloum Sitor ñun ñom ñoy suñu grand ñun seen ginaaw lañuy top ñun su ñom lañuy roté su yalla défé ñu xam ñu ni waaw grâce à ñom la bëré buñuy bëré yëpp ci ñom lañ koy gis ay fay biram ñom ñëpp barki alcorane karim ndax dañuy sonu su ñun bay ay fay biram Fally Sitor ay keneen ak keneen ku ci déggu sa tour ma ay tup tay jéggul xel la rek day fatu waaw ay père Tafa Boy Bambari gi nga fani lu ñuy tégal dañuy dawlo rek ci ay 30 minutes warna yalla ay bamba bamba gis nga bay daf may japp bay giso modal entraînement ñi metuma tardé baru waaw di standard képp kuy japp ci cigiri képp ku ci japp ci ki rek zumbok lepp ben la ñun ño far ta ñaar séance ngay def parce que ma ngay gis tan sa coach mais ñu la jamm ñaari coach ñoy taxaw mbay fay taxaw ni pek taxaw ni coach yeb taxaw wër la ta ñaar séance ngay def préparer sa combat digam ak Ada Fass numéro 2 non ta essayani dañ ka wañé da ben rek lañu entraîner ben séance ngay entraîner ci waaw Ada Fass moy lolu baru boy jaru ñoon moy lolu boy da ngay gray sa bo ñé xaas min ñu teud boy moy lolu way baru am entraîner ben rek lay wax ni ah ba andere na ben way ci gira fa la tek botam fa nga tegon fofu nga ko tek batay fa la ko tek ba leg ay pokola lis ndiago beure non di pokoleru ci gaw non def ay business di dag sen yaram man ñom la soxla de lay wax ni boy ni lu munta ñak la rek yon la par force dang fay jaar waaw mais man ñoñ la tek ba ci gira yaangi wo ño xamni ni fo tassante ak ñom da nga de ngeen di xex ci gira badu man la lis ndiago badu man grand xar la non ni ngay wax ni fo ko len tekku dañuy xex ak yow badu man grand xar la dekk ma ngi la koy waxat badu man geur geur damay yeesunu wa dekk geur geur waaw suma ko waxe rek dañuy yew man ci digi ñangadang bi la badu man suma done ragal badu serigne beñu defal rek mais boy ñoo leen gëna dof fouf luñuy def ñom xalaatuñ ko sa def wa ku nekk nak bu la nexé mu nga nekk sa secteur dag sa yaram wax lu la neex waaw mais fi ni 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 fi ghetto la de fi lepp amna fi lepp amna lepp amna bo bëgge wa saxo talibé ñi tégal la talibé so saxo lenen ñi tégal la lenen so sax lo fi saxo rek lolu nga fi am ñun fi ñaaxu ñu dara ñoo ak lepp ñewu ñu kenn ci dara ñun boy ndaw yi dañuy jëli lepp indi waat ko inshallah bu nexé yalla machallah waaw di standard waaw isa waaw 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 parce que gis nañ ci giri su sama open press ci giri su waré béré damay gis bu di ñuul ko xote lo la gis zumbu lo la gis gaay waaw lo la non waaw gaay nenañ xam nga dañoo jik kanguraay geen xam nga dañoo jik té kanguraay buñu génné comme sa waay nuko waxé kanguraay geen waaw ak jinné yek buru jinné waaw mo tax gaay di colir sen beuri di def ay business té dañoo jik quoi dañoo jik hein waaw té julien ñun dañoo jik waaw té beba le 28 la won bi pa négat le 28 njigen la waaw day daw rek mais nak ngay beurel day xex de da ngay xex ak mom wala da ngay beurek mom ko du xex ak man baro boy do fa ñu boy arbi day sifle ñi taxaw fe mel ñoo nekkul ñoo doon signature ku jaxar lok pour ke xex ak mom ah xawma ndax so jaxar lok ci gir do baña xex de barki yal du xex ak man fi la la ko waxe fi la la waxe grand xar la de bu legi dama gisagul adversaire nga taxaw samp jaga xex da nga ñew rek beure lan la mais ñom ñoko bëggul ñom ñoko bëggul ñom ñoy ñew rek japp yor rek japp mais man luma ci gënal ay taxaw doronté dem ardo nani ndox ñëwaat yëkëti supporter yi yoy lay bëgg mais boy bu ñëwé japp da nga ci and ak ñom do fi nekk di top xex bi ñi lay njoy di def lenen
top xex bi lamb dafa am war te ñun naxna ñu ben yon kenn dootu ñu naxat de ci tiacho esayene lu ci dess yeb jeli rek baru waaw lepp lañuy bac suñu mayen lepp luñu def ci lamb ji legi dañuy bac suñu mayen han waaw ko lolo bes mo lolo bes bac sa mayen mo bac sa mayen kesse amul xalaat sax kon legi solo ga ma ci giri tiacho bac sa mayen waaw tiacho bi day bac mayenam kum ñep zumbu sax day bac mayenam dimas han mo bakki alqurani kerim day bac mayenam de lan ngay tagato mbokk enter ñi nga xamni ñu ngi lay sétane wa di standard ci noir daara bu baax di standard cheikh modou waaw di ñaanal baye tafa waaw di ñaanal suñu wa ashabu bi yop waaw kepp kuy top ci giri rek ma ngi lay saxu ñaan le 28 ak dimanche waaw ñu ci saxu ñaan ñep ak isa politicien sadio section féminine ci giri waaw ascham ma ngi lay wo ci lamb ji bu baax ba abdou boy baye mor waaw ñepp ma ngi len di wo yas waaw moma ñëk jëndal blok baru bama dalé bëré ba légui sama 4ème combat lay sogo am blok ndaysan waaw kuma gis fokk né ma ëpp jappalé ci mbëri mais ma gëna sonu ci mbëri ndaysan dama mënul wax rek ndaysan am nga rek barki yalla dama mënul wax rek billahi yas moma ñëk jëndal blok ma ngoy sand bu baax diko waat ci lamb ji yas diallo yas barki alqur'ani karim grand dakar rek bu baax ndaysan diko sandat bu baax di woat sama ben rak bokor bokor waaw kër moma yob ba village sol essence am ak lepp warna ya di wo sama waji zos bu nek lisbon olmondio amul won wax ñom dañuy japp mbay ciéré ci papa jaxaté wa mom day japp ci ciguiri mom budul lamb day sonu ci ciguiri da ci sonu bu baax a fallu fallu et ses animaux fallu et ses animaux ciguiri xaal bu bari dama jox sama combat suma démé bay wax mënuma ciguiri bu wax nopil demal lek jeli mu ñu borom jani ak yoon wa borom jani mo doon def taxu bu reew bi taxu bu neex bi wa fallu u ciébi baru nit ku baax la dwa di wat metsok ci lamb ji waaw sunu gaan sunu lepp mais sa digënde ak metsok lan la kéro dama ka fekk ci mukay ama balde makay laaj waxuma dara dafa xamul mo wax rendez-vous ba do le 28 waaw metsok sunu garant la waaw ndax sunu garant la combat bi pass yëkëti na xaaliss bu bare bare jox ma néma may wax mu néma ci gëri bal non rek yow indil ñu rek waaw bi di ñew moy daq metsok bayna ko so loxo bi ba ben bolok bi ba ben bolok la la dagaat metsok ya ko fa am bu maga mag bi waaw di waat sama boy jangalaari tayba amul wolax ñarali ous balo sama doomu nday cameroun ci taax bi amul wolax waaw boy gettu ga sareti dalifor aselem rayba kep kuy top ci giri ma lay wo dimanche combat zumbu bi alaya keur massar bi alensi waaw alensi sama père alensi waaw ñew na japp ci tabaski bi diko xaar ci combat bi waaw alensi ci giri soxla wu dara bolok rek la soxla bolok rek lay joy barki alquran karim soxlawma xay soxlawma dara waaw na am bolok may ko sam boy ndawi waaw di woat lagro sunu garant diko ñaanal ndam li jikko mu donat ay ndam mom duñ doyal ci mom mais lagro ce dafa dan ci giri melni xale bu ndaw di supporter di jubiler han di daw sa digënté grand bi lan la wa grand bi sunu garant bu bax la rek jox ñu cieur daño jox cieur barki alquran karim day sonu ci ñun day yëkëti xaalisam di yëkëti ay conseillam bu ko neexon du ko ci fek lu mu wara am ci lamb yëp am nako ci lamb bu yëk day yëkëti ay téléphoneam di ñu wo di ñu conseiller waaw di wo ñëp mam cherno waaw waaw di wo mam cherno ci lamb ji bu baax ndey sali di ko ci wo taamina sama taamina barki yalla at anmari bu pamodu ñong koy wo sama papa mo ma lay wo bu baax ci lamb ji jean baptiste diouf maire garand dakar ci mbay ciéré ñaar ñuy sonu ci ñun lañu commissaire garand dakar ñong lay sand bu baaxa baaxa baax ndax gis nañ fani waaw affaire yi mu ngi tolo quoi condamn nañ torop barki alcorane amuñu sa fay komi kan président ndjay waaw gis nañ jantal président warki serigne touba ku baax day ñew té affaire ba mu jeex mu ñi xam nga non la mu né football président ndjay waaw war nañ leen jël nak waaw buñu bare ci combat yi ni bala saison bu teyé leen jël mbeure ak waaw commissaire garand dakar waaw di waat wa soufon waaw di waat wa deux roues yépp ma ngi leen di woot dimanche ak le 28 bi kep ku yor engin da bëgg télé bi fess del ba zumbu du mën zumbu sax day sisu nan wa gan wa da bëgg télé bi fess bay na affaire yi zembéré waaw na saxata waaw ndax dañuy bac suñu mayan dem jëliko waaw amul xalaat ni tiañaña di dem rek waaw amul xalaat ñun ñoko fa am waaw di waat sama wa koñ wa liberté waaw ndax gis na ni moy lolu quoi ñu may jappalé bu baaxa baaxa baax dégg na rek ñom néna dañ lay récupérer ci waaw lolu lañu wax nak mais dina metti torop ndax grand dakar dafa neex baru kaw sax grand dakar amako gëreul barki yalla xalaatu ma len bëgg wallahi ndéssa amuma sen foy bay wurna yalla di santane ñu fi tew ñep maire yek pay
pay tok sama bop koñ wa grand dakar sama yité wa grand dakar sama yité feussal barki serigne touba mbaga feussal ak cikiri bay lenen la bay dañuy sonu ci man bay ñi lay teugal barki ya dañ may teugal bay mais dañuy def ci man khalis dañuy teug ay soirée ndax man bu jexé dañuy jël khalis bobu defat ko ci man xam nga ni ñooñu awma seen fay té chaque jour dama leen di faté bay té du yoon bay jaxal ñom fo dem ñom ñoy sécurité sax man dama ma jaxal gis nga bay wa feussal bay awma seen fay bay dañuy sonu ci man torop barki alcorane kerim ñom ibu yusu mbay amunu mo la ay dam gaan diko ñaanal yalla mu tanek jam soro barki yalla dam mbeur yep nañ def délégation dem sédi ko bay dafa fébar bay ndax day sonu ci mbeur yep waaw na mbeuri daccono dem sédi ko bay day sonu ci mbeur yep ku xewle day ñew ci kanam lay taxaw tous jangal la baxu bek lepp waaw di standard sama wa dekk wa zawal fimla jof yor amunu mo la fadjal ñom ñep ma lay di sante bu baax di len wosat ci lamu ju baax sen dom la waaw sen xarit sen rak waaw di wor wa campement buma dekk bour waaw di ci wo ñep waaw wa dalifor ci ntax bi di wo ñep kep kuy bëgge ci gëré rek ma lay bëgge di la wo ci lamu ji signature yi nak da ngeen ma koy jéggal sé xam nga rek da am album ay démé suma démé rek damay faté yeen yu bëri ci ni lay profito rek waaw lancé wala message wala ñep ñuma faté won waaw signature yi de leen ma jéggal rek bo leen ma comprendul rek day ñaaw waaw man yeen la mag yeen ño far ta goñu ci dara waaw zumu moy ci gëri moy zumu jomaay sonko moy jomaay waaw suñu jëwreen moko wax kon non la démé waaw ki ño far ta goñu ci dara tente bi parce que man lima jaxal zumbu bi tente bu verte la def te bele bu zone la defal nga def bu zone tente yi wax leen ci aussi wa tendi alay ko grand cheikh moñu koy ki rek moy tan couleur bo neex mune fils laal ma zone way parce que mune gisoo neena ko zumbu laal ma vert way gisoo ko vert mandi bi la zumbu laal day wa di wat ñep ci lamb ji dimanche ak la 28 waaw ni ñew tok téla dem estat surtout lool nak waaw téla dem estat supporter yi bay dimanche téla dem estat di jappalé mbeur bi dajalo fenn fi tok waaw ndax combat yi mëna di enseigner bay bu supporter bi togé fe ki tok fi gaan day xawu metti grand dakar buñu bolowé barki yalla mbeur yi dañuy bëré combat yu gaaw té neex mais téw dégg na le 28 yak jeex jamm yeena ci bëré lolo graw mak jeex bi lolo graw mak jeex be bokku bis ñaari ndam la inshallah bu nexe yalla xana kenn du fi dess wa jeex mom sunu wa la sunu lepp la ndax nit bu meuna sonu ci nit la diko ñaanal ndam lamb wa dafa yaru bay dafa bax fa bax xol bi dafa rafet warna serigne touba diko ñaanal ndam lu reuy ci dole cheikh modou yalla mën nako yalla nako yalla def yalla nañu yalla may ndam waaw kérok ñu jëlé fa le 28 ñu jëlé fa ñaari ndam indiko grand dakar waaw di saxuat ñaan ñep waaw maire yek grand dakar sama yité bi pay tok sama koñ di djégulu choono yek lepp waaw képp kuma mësa wax lu metti rek ma ngi tup tay djégulu amana waaw sama yaramay tang xalé la waaw sama dérëd day tang moy lolu waaw di djégulu wat grand dakar ñaarale bentali visiteur nañu muñal rek li dess bëriwul dañ koy jëli ji inshallah waaw di saxuat ñaan ñep jërëjëf mbokk yi loolu moo nekkoon waxtaan buñu leen amoon ak Cikiri Thiaccio mais war a bëreeg le 28 inshallah digéem ak Ada Fass numéro 2 mbokk yi jërë ngeen jëf.